asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen wax ramadan mubarak alayna wa alaykum ñu ngi jëm si jeex si ramadan bi ñu ngi ñaan yàlla nangu suñu bépp koor ak suñu bépp jaamu yàlla fay ñu si suñu bépp aajo si zaak si baatin képp ku nekk rek yaa xam li ngay dund yal na yàlla génnee la si moo xam jafe-jafe la si wàllu ut yal na la yàlla may bu fekkee ne wàllu diggante la yal na yàlla rattaxal diggante yi su fekkee ne si wàllu aajo bu mënti doon wala feebar yal na yàlla saafara ko. kon tey li ngeen gis na seen écran muy mbir moo xam ne ñu bëri dañ koy jàmbat sa jëkkër wan la ginnaaw wala sa jabar wan la ginnaaw wala ki ngay bëgganteel wan la ginnaaw te lépp rek mu tegu tam si farata ak njub ndaxte ñaareel yi nga xam ne ñu ngi ñëw di ko jëflante ak yéen jubluwuñ si dara lu dul jaamu si yàlla ak itam dimbalante ak yéen ba seen aajo yi mën a faju ndax yenn saa yi ñu bëri dañ koy jàmbat da ngay gis ko la si oo di wax bay jooy sama jëkkër nii wala sama jabar nii wala ki may bëgganteel nii wala nangam kon loolu nag moo tax tey ñu gis benn mbir moo xam ne yëfu mag ñi la da ngeen gis noonu boo gisee dama ko sax nëbbu ndaxte nekkul lu ñuy divulguer di ko joxe ndax am na ay mbir yoo xam ne bu fekkee ne lu baax la tey gaaw a jàpp wóor nga di ko joxe nit ñu bëri mën na si nekk di si fo di si caaxaan te ki nga xam ne moo ko joxe itam mën na si am ay bakkaar kon ki nga xam ne bëgg na ko wala ñi nga xam ne bëgg nañ ko te mu nekk farata nga nekk sa jëkkër moo la ginnaaw wala sa jabar wala ki ngay bëgganteel nga bëgg say am seen diggante si farata buñ ci déggantee nag te mu nekk lu wér nag ndaxte duñu yem si ay waxu kese mu nekk lu wér nekk waataluñ mu ne li mu ko bëggee nag si farata la su ko defee incha allah rabbi lii bi la ko liggéeyee ba nga teg ko fi nga xam ne fa lañ la ko wax si bunti néeg bi incha allah rabbi si lu yàggul dara rek da nga gis ay changement da nga gis ay soppeeku nit ki ñëwaat jege si waat ñëw dellu si waat loolu moom lu wér la yëfu mag ñi la te boo gisee jëluñ secret bi joxe ko nag dañ ko liggéeyal nit waaye du nit ku ne lañ ko liggéeyal du ku ne ñu kar rek wax ñu liggéeyal la ko waaye nag ñu teg ko nag si dëgg ak jub ak tam loo xam ne bu ñu ko defee danañ si am ndam te itam danañ si am tiyaaba kon képp koo xam ne itteewoon na ko nañu woo wala mu yónnee ñu message si numéro boobu si di affiché si écran bi par WhatsApp bu leen neexee bu ko defee incha allah rabbi ngeen wax ñu waxtaan ñu xool nit ka la muy wax ndax dëgg la wala déet la muy wax ndax wér na wala wérut bu ko defee ñu xool ñun lañ ca mën incha allah rabbi ñu def ko si ba nga xamante ne nii diggante yi dana ratax neex nekk si jàmm nekk salaam kon yal na yàlla aar ñu sàmm ñu fajoon suñu aaju ñu ñëpp si ziar ak si baatin di leen wax ne alhamdulilah rabbil alamin yal na yàlla dafa ñu jàmm ak tawfiq ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.